dal leen jàmm niki tey jii bépp sénégalais daal dinay kontaan ci jëf yi nga xam ne ki la di président de la république bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëf na ko jëme rek ci Ousmane Sonko mu mel ni saa bu nekk dañuy nemmeeku ay jëf yu rafet yoo xam ne dafay dox seen diggante ñoom ñaar ba tax na Sénégal yi jàmm rek lañ leen di ñaanal ñoom ñi le tey di dimanche 26 janvier 2025 kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal di am li nga xam ne moo di gan maanaam dafa am doom tey jii nekkoon ngénte la nag doom ja mu duppee ko ci turu ki nga xam ne moo di yaayu Ousmane Sonko di soxna Khady Ngom loolee nag nekk mbégte mu rëy ci bépp sénégalais ndax 2017 nii la ko defee woon tuddee ko Ousmane Sonko 2025 mu wëlbatiku tuddee ko yaayu Ousmane Sonko loolee nag sénégal yi tax ñu gën a am confiance saa bu nekk ñuy partager image yi fu nekk ci internet bi waaye itam di ko rafetlu di wax ne ñi nga xam ne dañoo wax ne kii la di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañuy xuloo ba nag de mi ngi bëgg a soppeeku doon mbir mu doy waar moo xam ne dafay jaaxal Sénégal yi mu di rek ñoom saa bu nekk dañuy fësal seenu bëggante waaye itam di fësal rek seenu cofeel gi nga xam ne ñoom ñaar am nañ ko ci seen diggante mu mel ni sax gis nañ kii la di Ousmane Sonko mu daal di publier ci page Facebook am di wax ni mi ngi remercier waaye itam cant goo xam ne amul fenn fu muy yem waaye itam ngërëm lu rëy jëme rek ci son excellence di rakk ci moom waaye itam di xarit ci moom mu di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëf ju rafet yi nga xam ni def na ko jëme ca moom Ousmane Sonko di sant ko gërëm Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye itam di ñaan Sénégalais yi ñu santle ko ndax kat nekk na président boo xam ni yaakaar ju nu amoon ci moom gën nañ ko wekk ni ki tey jii ci jëf ju rafet ji nga xam ne gis nañ ko tey jii mu daal di am foofee ca palais de la république du ma ne gulet wala sax ma ne gëj na fee am mu di rek ngénte palais loolee yaakaar naa jamono ji bépp sénégalais kontaan na jëm ca mbir ma ndax kat lii mbégte mu rëy la daal di def rek ci monde bépp ndax lii nekk na loo xam ne yaakaar naa du ma ne mas nañ ko gis waaye yombul benn yoon ba tax na rek lii dafay fësal ñoom ñaar seenu diggante waaye itam yàlla rek bu soxlaa jaam day ñàkk waaye itam lu yàlla dogal nangu ko wàññiwul dara boo ko nanguwul da ngay sonn kon diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaakaar naa ñi nga xam ne nanguwuñ ko ne yàlla moo ko dogal ñoom ci sonn dong la ñuy dëkk ba tax na ñi jamono ji li leen neex waaye itam li nga xam ne rek mooy seen rêve mooy dig bi nga xam ne dig nañ ko Sénégal yi ñu mën koo matal ba mu mat sëkk ci ay conditions yu extraordinaire ñoom loolu kese mooy seen mébét waaye itam mooy seen objectif kon li war mooy ñun Sénégal yëpp ñu ànd daal di jàppale ñii taxawu leen daal di leen soutenir bañ taxawal réew mi ndax nekkul ni ñoom ñaar kese ñooy defar réew mi waaye itam yaakaar ju nu am waaye itam jël leen def leen ay njiit waaye ñun ñii di ndaw ñi ñoo mën a defar réew mi kon jamono ji ñoom ñaar daal en tout cas seenu cofeel si ñoom ñaar seenu bëggante waaye itam seenu ànd tey jii Sénégal yi xanaa yaakaar naa ñi nga xam ne dañ doon lam-lamee diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom xanaa jamono ji amatuñ dara loo xam ne war nañ ko mën a wax jëme ci ñaar ñii ginnaaw nag bi nga xamee ni image bi daal nay génn waaye itam cofeel goo xam ne rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye feddali na ko jëme ci Ousmane Sonko ba tax mu jël doomam ju jigéen joojee daal di koy duppee yaayu Ousmane Sonko di wuyoo ci turu soxna Khady Ngom loolee nag nekk mbégte moo xam ne waaye itam histoire dina ko bind mu nekk loo xam ne kenn dootu ko fàtte ci réewum Sénégal ak itam jaar-jaar yi nga xam ne daal nañ fay jaar ñoom ñi ba agsi ci réew mi bu fekkoon ni réew mi ñoru leen lii lépp du leen ci fekk duñ nekk di sonn ci dara ngir rek bëgg a jël réew mi mën nañ ne bu leen neexoon dañuy sonn ngir rek buñ toogee di fayeku xaalis di def seen poste di noos waaye itam duñ lijjanti réew mi waaye itam bu ñu gisee jafe-jafe ak difficulté yi nga xam ne jànkuwante nañ ko waaye itam loolu lépp dañ ko fàtte te gëm ne réew mi yàgg day baax waaye itam yàgg réew mi ci loxoy ndaw ñi la daal di jëm waaye itam ndaw ñi yaakaar ju mag yoo xam ne am nañ ko ci ñoom ñaar ñii tax rek ñu jël réew mi jox leen ko kon ñooñee yaakaar naa li des mooy wekki leen yaakaar ay nit nag bu leen joxe am réew da nga leen di wóolu waaye itam loolee dafa yokk confiance goo xam ne jamono ji Ousmane Sonko saa bu nekk daf koy fësal kon yaakaar naa ñi nga xam ni dañuy weddi ñoom ñaar ñii seenub ànd di wax ne boo moytuwulee des nañ tàqalikoo tey jii nag ña doon wax loolee jombi nan ginnaaw nag bi nga xamee ni image bi daal dinay génn mu di rek ni ki tey jii doon baptême bu ki nga xam ne moo di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu nekk nag mbégte moo xam ne waaye itam bànneex boo xam ne benn sénégalais duutu ko fàtte jëm ca mbir ma mu mel ni kon ñoom ñaar daal en tout cas seenub ànd ñi ngi ñaan yàlla mu dëgëral ko waaye itam sàmm leen ba yaakaar yi nga xam ne jamono jii ndaw ñi am nañ ko ci ñoom waaye itam rawatina askanu Sénégal yaakaar joojee bañ a tas benn yoon ba li nga xam ne ñoom mébét nañ ko mu di vision 2050 bi nga xam ne proposé nañ ko
askanu Sénégal ñu mën koo matale ñoom ñii mu di rek Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sonko mooy Diomaye mooy Sonko loolee tey jii wér na bu baax a baax waaye itam fës na. jërë ngeen jëf ci topp bi nga xam ne da ngeen koy topp seen bii di Talibe Sonko TV lépp lu am mu indi leen ko may leen ma Ousmane Sonko ay kër ci commentaire yi.